ngaa jël cër yóbbu ko ci Aziz Niane mu bàyyi la Aziz Niane tubaarkàlla mu ñëw fii ñu maye la man may bàjjen ba déggee ci groupe bi ñuy Aziz leen bàyyi ma mi ko dikk ni man lay may magal gi dama nekk ni ko man mii may bàjjen ba waaw bàjjen waaw ndax nag xamalu tax dafa fu ma ko teg ñàkk ma fayda duma waxat nit lu mu defat sama yoon new ci problème mu jàmm du ma jiw nit déedéet si gën jiw ma nit dangaa baax xam nga ku ma liggéenti moo bokk sama ñaar fukki yi ma am mu leer ma doom mu ma gënal million boo xam am naa ko dama neraw barke yonent bi waaye xale bii man koo di wax ni jey na ba mënulaa fay nee na lépp da ngay wax ni yaa ko njëkk a def yaa ko njëkk a def ndax nag nekk tournage dafa metti boo dikkee tubaarkàlla macha allah ñëpp a ngay defal ñëpp a ngay wéef ñëpp a ngay wéef bayoo kenn yaa ko njëkkee ñoom ma ne ko ñi tubaarkàlla macha allah tey bu taxawee ne ma bàjjen man ko naa moom ma kaa joxe la am na lu tax mu ne ma bàjjen kaa joxe la barke yéen it ndax nag respecté nañ ma man dañ ma respecté ndax nag su ma yoonoon ñàkk fayda war ma won leen lenn dañ ma respecté dañ ma faale mais jox nañ ma cër respecté nañ ma konte nañ ma faale nañ ma jéede ba ma ne ko nee na li muy indi nii dina ko jox nii dana ko jox rek pour passer la boue rek la def passer la boue waaw passer la boue rek lay def nee na daa bëgg sëy ni ma bàjjen ma ne ko naa mun ma jéede ba sama rakk nii damaa bëgg mu toog sëy muñ ko jàpp ci yàlla te nag ku mu sëyloo nga sëy ndax tabarkàlla bu dee lu baax da koy def bu dee matériel bu baax dana la ko jox bu ne lee tooga di nga toog bu ne lee jàpp sa ñaam di nga jàpp sa ñaam kon nag tabarkàlla macha allah soo dugg fa dañuy ñëw ci li ma koo joxe ñu def kon tànk daal ay nekkatu rawande tàggatof ñëpp ngay rey na ma yàlla baax jël leen na ay ak si wuy sa baay bu baax ba nga xamante ne ba muy gën maa fi ba sa baay di gën kenn gënu maa fi après ça waaye naan ba Moussa Gueye wàcc na aéroport ba ba transit ci lañ xam ne yàlla rek def waaye sa baay bu baax ba muy may ay milliards ba muy may ay millions boobu xew dara xew yàlla yàlla bu xam ne mbay ngi nii toog ñëwal ane mbay wuy jéeg dama taal nee na yow jéeg ba maanu nga nee na 2 ans tournage beke nee na mosu toog foo jëwee jël leen lii wax dëgg na kenn du ko jox beke kenn du ko jox connexion bu ma jënd nga jeexal beke kenn du ko jox sa wujj bi nee na Ami Mbaye nee ba nee na mosoo wax bu waxi jàmbur Ami Mbaye déglu lii nee na soo tourné ba pare
bàyyi wu jëm nee na yooyu nga xam nee na moom ngay ñibbee nee na danga naan maa ngi dal sama yaay fekk naa ko nee na nga bëgg sa yaay waaw nee na bëgg gi nga bëgg sa yaay moom la jàpp mu noonu rek nee na loo am sa yaay nee na li ma wax lépp loo wax rek sama yaay demul di ko liggéey lañ leen xamee nee na boo melee noonu dañ lay naw nee na jigéen ju baax day toog ci kooju ndeyam ba ci nga fekk ko ba ñu takk ko nee na yow ku baax nga nee na ku am personnalité ku am dignité nga kon noppi nga xam nañ ci dara tey nga sa làmmiñ ba tamit amul yow nee na ku gàtt tànk nga maam Dior mii toog suñ doom soo aw naa ba tey waaye jar na ko. nee na dafa bëgg a wax li ma wax rek après ñu wax ne ñu def li ñuy def nee na maam Dior mii nee na nit ko ne am na loo koy jàppee nee na bañ fekkee frère am nee na moom ak sa yaay dafa ko jaare nee na mu touché ko trop nee na mu bàyyi seen yi kii ñëw ba fii di ko jox muy lekk di ko jox muy naan nee na fanaan si nee na par minute la ko daan woo maam bu jigéen bu baax mi yaayam ji toog yàqu ci dara nee na mu koy ñaax naa ko jàppal jéem a baax jéem a ba ko baax la nee na bu loolu bàyyi jéem a ba da ngay bàyyi jéem a ba maam bu jigéen dafa baax kii lu baax dafa fekk borom nee na moo bëgg ñëpp boole ñëpp tubaarkàlla ñun daal xoolal li may mën a wax lépp mooy lu tënk wax bi bété ñun ñoo bokk tey ñoo bokk waay jéem ba li nga wax léegi dëgg la ñun duñu jëw ñun du ñëpp baax ñun duñu jëw xam nga dañuy jéem toog di waxtaan lekk màgg wax fecc waaw fecc ba tax ñëpp du def lu ñu neex waaye kenn mosu faa nga jël diw mi nangam diw mi nangam mu taam nee na ñëpp bokk ndey baay dañuy fekk dañuy gaf dañuy ree nee na dañuy benn ñoo bokk ñu chaque jour fii yeewoo nee na lépp ci jàmm la nee na lépp ci jàmm la xaj nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp journaliste yi nee na sant ñi nga di gërëm nee na ñu ngi sant papaam nee na papaam Aziz bu demee bàyyi la ko nee na cofeel bu mu am ci yow la daf koo bëgg di la ko wax mu nekk nit ku yiw nit bu rafet xol nit bu baax nit bu set nit bu sell macha allah nee na loolu la gis ci kanamam bu gisee ci Aziz leneen bu ñëwee de te kooku maa ko may jabar kenn mos a gis ku mel noonu ñun ñi dëkk moom Thiès xam nañ ci dara kooku chéri say maa ko may jabar man bàjjen mi barke Alaaji Maalik waxal bi dara xewul la ma Aziz ñaan jàppale moo ma njëkk a dugal Dakar boole maag tere ma dem fa def fa émission mu pare di ma cadre ba fii ma toll ba léegi bàyyiwu ma bi may yegsi léegi ma ne moo ma daje waaye Aziz ñaan ba léegi bàyyiwu ma ku nit ku baax la nitu valeur la barke Serigne Sall loolu rek laa di wax man maa ko may jabar man tey ba muy sëyal maa ko takkal man muy jàmm ban leen tàmm barke Alaaji Maalik léegi nag Soda day ñëw ci mënu ko man Soda dama war a commencé laa xamul yoo xam ne ba tey laa ngi dem dafa doon tax wuy ma kenn du yow dafa def lu fekkee Cheikh Diakhoum man lii dama ko wax. yaa bàyyi ko damaa bëgg nga limal ma li nekk ci man lii je ne sais pas je ne sais pas. bàyyi ko maa la koy limal. limal bëgg Soda. man damay jëndee yi. waa limal. boo gisee géwél bu set. waaw. civilisé. déedéet. lii ah. ay affaire yoo xam ne dafa am solo. waaw. teel tee ko. kii ay ut la. ut la. fi yaa ngi dégg. yéen a ba déglu kii li ñuy jox yaay. c'est madame comment. léegi leen ut. ay lii c'est madame comment. c'est madame comment. sa jëkkër. madame Diop. madame Diop. am na bés. Dia c'est madame Dia. ngeen waxal man Soda intellectuel. dama gis foofu si sonn. assis de femme. mak la koy jëndee. am Badiane. macha allah. kii dama ko xam. mu góor Fatou. maa ngi ko yàlla la fa teg. yéen a ngi gis.
ci buntu bi soo amul ay oreilles yu bari doo ko am. xam nga ki ko jox. Lux. oh yëpp la. bi nga ñëwee rek li nga dàq moo dàq lii. jox ko mami ko. am ñaari coffre. kii coffre cuuraay la. ma fille va te doucher tôt avec monsieur Diop. va te doucher li mooy dama nga sangu. nga gaaw ci tubaab. va te doucher mooy li dama nga sangu. va te doucher. tôt. avec monsieur Diop yaa ngi gis talaat. monsieur Dia. xoolal li ci biir fii soxla. bu leen wax sant jàmm. waaye man dañuy wax lépp. yow mi teg sa presse bi lépp la ñuy wax. am yow. soo da xoolal boobu. jaajëli. ni ko nil. Écoutez, ma fille, ay maison la du sax ay boutique c'est des maisons là parce que may ñëw Thiès dina métti ci sama Thiès macha allah amago waay léegi léegi dama lay wutal maa ngi tànn yow xale bu yaru lu bëgg bu toog ma ñëw gaaw naa ci yow lii mooy Maldives chaque jour rek bruit bu mu laale daa am dëkk bu koy yóbbu waaw dina doon tabarkalla macha allah. Soda beneen a ngi nii beneen coffre yi. kii mooy Mashallah. Oh. Kii nag mooy chéri Coco kaa ñu tudd. Viva la vida, viva la vida, viva la vida.
indi ay tànk ay mécanicien man dama sonn am. sa jikko ko gën ñun li neex neex yëpp waxu na xale bu réew xale bu baax boo dem taxawal fépp. xale bu riche boo ko fekkee seet ja xam ne moo riche mi ngi nii xale ñu ko fay mi ngi nii bombul waaw maam Dior seen jàng maam Dior daw am respect lu mu wax la man jaay yokk yéen a woote 200 000